لك الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه bokk te di ginnaaw bi ñu sant suñu borom tabaraka wa taala di ko jéggalu suñu mboole mi rëcc rëcc di ko ñaan mu defal ñu alquran karim mu nekk lay dundal suñuy xol nekk itam la ñuy niital suñuy xel nekk itam la nga xam ne mooy jàpp ci suñu loxo di ñu tegal fépp foo xamante ne fii fu ñu nar a jaar la mi ngi noonu ndax képp koo xamante ne ki alquran nekk na sa guide kooku doo mës a réer ba mukk waaye itam yàlla boole ñu ci ñi nga xamante ne dañuy jàpp mooy ba dëgër këcc ci li nga xam ne mooy téeréem bi ndax itam alquran mooy kenn ki nga xamante ne kii boo jàppee ci moom dégg nga ëllëg bés boo demee ba jóge fi ba ñëpp bàyyi la moom mu jàpp la moom alquran dong mooy ki xamante ne kii moom boo faatoo ba jóge fi moom pare na moom pour ñëw ànd ak yow ci sa biir bàmmeel di la fa wéttali waaye keneen ku mënti doon moom lu mu la wan ne da laa bëgg-bëgg moo xam sa soppe la moo xam sa jëkkër la moo xam sa jabar la moo xam sa doom la moo xam sa dégg nga sa lu mu mënti doon rek moom du ñëw moom tëdd mukk ci biir bàmmeel ba ni da lay wéttali moom waaye alquran mooy benn xarit bi nga xamante ne moom boo ko xaritoowee bés boo faatoo ñu takk la jagat-jagate yóbbu ci armée li tër suul gas ba mu xóot suul moom donc mooy seul ami boo xamante ne bi pare na pour ñëw fa wéttali la mi ngi kon nag yàlla nañ yàlla boole ñi nga xamante ne alquran day nekk seen xarit mi ngi na di ko ñaan tam mu jul te sëlmalal suñu yeneen bu tedd ba salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ak waa këram ak saxaabaam ak képp koo xamante ne kii ma ngay góorgóorlu ci seen yoon ba keroog bis penc tax ginnaaw ci loolu itam ñi ngi ñaanal mbokk yëpp fépp fu ñu mën a nekk yàlla dafa leen sutura dafa leen jàmm dafa leen itam barke mi ngi noonu ginnaaw ci loolu kon dellusiwaat nañu ci beneen jotaay ci jotaay yi nga xamante ne mooy seen jotaay alquranul karim nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala dimbali nañu ci bañ jot caa am luy tolloog juróom-ñetti jotaay ba tey war a nekk suñu juróom-ñeenteelu jotaay ci kattanam mi ngi noonu kon ci jotaay bi weesu gisoon nañu nag dégg nga lu aju ci engagement bi nga xam ne bii doomu aadama bi mi ngi koy jël saa bu jàngee surat al fatiha engagement ba mu jël moo dina reconnaître na yàlla ni cant yëpp moo ko moom reconnaître na yàlla ni moom mooy yàlla reconnaître na yàlla ni moom lépp luy dox ci kaw suuf moo ko moom te yàlla ni woon nag moom lim moom nañ ko defaral bu ko kenn yàq kon dafa mel ni kon jël nga engagement ni lépp lu yàlla moom doo ko yàq kon ñu waxoon ni lépp luy dox ci kaw suuf kon lu yàlla moom mbindaafoon yëpp yàllaa leen moom alxalqu kulluhum iyaalullah ñoom ñëpp njabootu yàlla li ñu yàlla njaboote kon yow lu yàlla moom ana nan nga mën a ñemee sol sa dàll dem ci njibarkat di ko liggéey mu koy dugal ci ay xaatim ñu koy ñenn ñi di ko bindee dreetu dégg nga règle ñenn ñi di ko bindee dreetu wasin ñenn ñi di ko bindee dreetu nangam ak nangam wala jël ay sobe di ko binde ngir yàq nit rek waaw jël ko roof ko ci ay place wala wéeg ko ci ay place wala suul ko ci ay place ngir yàq dégg nga kenn ci njabootu yàlla googu kon kooku kii def loolu kooku moom kii def loolu ak kañ koy defal yépp dégg nga ñaar ñooñu ñoom engagement bii ñuy jël muy alhamdulillahi rabbil alamin boobu moom respecté wuñ ko moom mi ngi noonu kon nag yàlla nañ yàlla musal ñu bokk ci ñooñu mi ngi noonu ñoo xam ne itam arrahman mooy koo xamante ne kii dégg nga ku am yërmande ci jëmmam la arrahim itam ku am yërmande itam dégg nga ci ay jëfam mi ngi noonu kon mu mel ni nit ki bu ne alhamdulillahi rabbil alamin kon baatu rabb ñu waxoon ni li muy wane mooy baatu rabb loolu foo ko dégg rek li muy wane mooy moomeel day wane itam pouvoir ak am dégg nga am doole ci li nga xamante ne moom nga moom lu la neex def ci kooku mooy rabb li nga moom lu la neex def ci bi mu ne alhamdulillahi rabbil alamin wane ne yàlla wane ni mooy boroom ak moomeel gu mat sëkk ak kilifteef gu mat sëkk nit ki nag di xalaat waa kilifa googu moom yan melokaan la war a am kilifa googu nga xam mooma yilif man moom lépp luy dox moo ko moom kooku mbaadu bu tàng yee kooku nu mel nangam la muy mel rek tey ji ñu ne la da ngaa war a am directeur bu bees waaw da ngaa war a am directeur bu bees kon directeur bu bees kon bokk na ci la ngay njëkk a xalaat yan melokaan nan la war a mel yan comportement la war a am suñu borom tabaraka wa taala jox la ñaari melokaan yoo xamante ne yi mooy ëpp solo ci ay melokaanam moom suñu borom tabaraka wa taala muy yërmande nee na nag kooku kilifa googu nga xamante ne mooy sa kilifa yow moo la moom lépp luy dox ci kaw suuf dafa bokk ci ay dégg nga ay melokaanam moo di ne arrahman te ñun ñëpp loolu lañ soxla ñun ñëpp liñ bëgg mooy yàlla dugal ñu ci biir yërmandeem wa rahmati wasi'at kulla shay wa amma alladhina biyaddat wujuhum fa fi rahmatillah dégg nga ndax suñu borom tabaraka wa taala su fekkee ne daf ñu àtte ci maandu teem rek su boobaa duñ dugg àjjana waaye ñun ñëpp li ñuy ñaan mooy mu àtte ñu ci yërmande moom suñu borom tabaraka wa taala mi ngi noonu
même jàngalekat bi sax ci boppam da ngay gis ni am élèves yi ngay jàngal boo leen attee boo leen di noté nga atte leen ci nga noté leen yow ci maandute ci selon lañ bind ñoom kon su boobaa ñu bari dinañ redoubler waaye nag jàngalekat bi da nga élèves yi da nga leen di noté ci sa yërmande yow nga gis ni élève bii kat vraiment boo ko yokkalul tuuti kooku mën na am mu daanu te sonn na at yi yëpp te mën na am sax moom melul noonu nga atte ko ci nga dégg nga noté ko ci sa yërmande yow mais pas ci sa maandute parce que bu dee maandute lépp day tege ni kon borom bi wan la ni kilifa googu dafa bokk ci ay melokaana mooy arrahman nekk arrahim te nag arrahman kooku da nga gis ni dafa ñëw ci wazn fa'lan dégg nga ñu jàng wàllu sarf xam nañ li may wax maanaam wàllu orthographe ak ci arabe ak moo tax arabe bokk rek beneen langue arrahman kooku ci nattinu fa'lan la ñu rahman fa'lan te ci sarf bépp wazn boo xam dafa ñëwee ci fa'lan kooku dafa bokk ci li muy wane al-imtilaa'u bil wasf moo di ni ki nga melal melokaan boobu tëggee ko ci tëgginu rahman muy fa'lan kooku wane na ne kooku daa maanaam melokaan boobu daa fees dell ci moom moo tax nga naan xadbaan mooy kat mooy ko xam daa mer ba fut mer ma daa dem ba muur ko moom mu dugg ci biir mer mi moom kon rahman mooy suñu borom daa fees dell ak yërmande moom kilifa googu arrahim ñëw ci waznu fa'il rahim waaye fa'il daf bokk ci li muy wane moo di ni dégg nga loola moom lu sax dàkk la melokaan bu sax dàkk la moom mi ngi noonu kon kilifa ku moom ku yilif dara dafa bokk ci melokaan yi nga war a gën a melowoo mooy nekk koo xamante ne kii da ngay am lan da ngay am yërmande mi ngi noonu kon gis nga suñu borom bi mu ne rabbil alamin nit kii tiit waa kilifa googu moom nu mu war a mel mu ne bokk na ci melokaanam ya ci ëpp solo mooy arrahman ku fas dal la ci yërmande waaye arrahim yërmande mi itam dégg nga day continuer mi ngi noonu kon yow mi bëgg suñu borom yërëm la faaw nga nekk koo xamante ne kii da nga yërëm kenn ku nekk ñun am na loo yilif la nga yilif fexeel ba melowoo ak ñoom rahman ak rahim mi ngi noonu kon nag ñu teg foofu suñu baaraam insha allah beneen jotaay pour mu bañ a gudd wa sallallahu sallam ala nabina muhammad wa sallam ila liqain axara insha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh